tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñuy jaar ngir defar nit ki. xam naa bokk na ci ëpp solo muy di tudd yàlla lu bari sikar. moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari dee leen sikar te sikar soosu yi mu lënkale ko akuk bari mooy nay bari. jamonoy jihaad temps di jihaad ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad na ngeen sax tey tudd yàlla lu bari. dellu ci biir julli mu ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila na ngay tudd suñ borom ci suba ak ci ngoon. jamonoy aj mu ne fa ida xadaytum manasikakum fadkuru llaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. ginnaaw bi mu bësa lépp ci julli ci la waxee loolu wazkur isma rabbika bukratan wa asila. jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. buñ ko bëbësalee boole lépp yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira yéen ñi gëm di leen tudd yàlla di leen ko fàttaliku lu bari. boo demee ci saxiixu muslim saxiixu buxaari da nga ci fekk xadis bu abu musa al ashari yu nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee. boo demee ci saxiixu muslim ñu jële ci abu hurayra radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon dox ci yoonu makka ba romb doj wu ñuy wax jumdaan mu daal ne dox leen fii jumdaan la daal ne sabaqal mufarriduna way wéetal yi day raw nañu. ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduna ya rasulullah mu ni ñii tudd yàlla lu bari az-zakiruna allaha kasiran wa zakirat. naka noonu ci Tirmisi yi ñu jëlee ci Anas radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm. ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi mu ni jataay yi sikkar yi jataay yi ñuy dajaloo di tudd yàlla. am na ku ñuy wax Abdullah ibn Busr radiallahu anhu ne dafa am benn waaye bu ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni dama cay sax. yonente bi ne ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd yàlla. loolu de mas na maa laaj mas na maa toog ak Sëriñ Saliou ne ko man de alquran ak turu yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cay jàpp te li des ma bàyyi. loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon hadis bi waaye mu ne ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal. bu dee lu mel ni turu yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari. nan la ma ko waxee daal nga xamal ne ma xasida ne téere bi ñu wax muqaddamatul xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari kooku mënta ñàkk jàng yi nga di ko xaaj. loolu la ma ci tegal. mu mel ni kon lu ne rek kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd yàlla. imam ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibn Jabal radiallahu anhu mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku yàlla ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla ñooñu ña ci ëpp ak pay. mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ñoo ci ëpp bi yor. mu tudd ko julli way julli yi ana ñan ñoo ci gën ñi ci ëpp ak pay mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ci seen biiru julli. noonu la ko tuddee koor tudd ko aj tudd ko sarxe lu ci ne yonente bi di wax ni ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla daal mooy ña ca ëpp ab yool. ba foofu Aboubacar wax Omar ibn Khattab ni ko yaa Aba Hafs dahaba zakiruna bi kulli xayrin kon de yow sikarkat yi yóbbu nañ yiw yépp nee na yonente bi ni ko waaw. xadis boobu Ahmad ak Tabarani yi ñoo ko nettali. kon jataayu sikar muy jataay buñ toog di fa tudd yàlla jàng alquran di fa jàng xasida dafa am ay teggeen yu mu laaj. moom la sëriñ bi wax ci masalikul jinaan ni wa udda min aadaabi dikri zakiri juluusa abdin fi makanin tahiri mustaqbil alqiblati
daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i mu ni bokk na ci teggi ni ku toog di tudd yàlla nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli ba noppi xeeñoo xet gu neex tayyiba raihatin id la yaxlu la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumini aljinni ala al ijmaai dafa bëgg ki toog di jàng alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur yàlla mu toog toogaay bu jekk bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu xeeñoo xet gu neex ndax nee na jotaay bu mel noonu da dul wecc ay malaayka fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm kon nga jox leen war ma loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar Muhammad ya Rasul Allah ya Habib Allah ya Rasul Allah ya Habib Allah ya Nabi Allah Muhammad